betti itam mbette mo xamne amna fuma doore way amna fuma yelo tam ci lima bu baax gi nga xamé né mo ngeen andal ñew fi li nga xamé né mom la def wax deug yalla bu ko xolo kañaan nga nese won donte amna ci xam fa bi mu ci am sax duko mana def mu duko mana utul mu ben dalil duko mana utul itam ben firnde waye nit ko ne sa xol na nga toll ci yalla rek ci non rek ngay meuna jëfé waye nit du meuna wor bokkum ndax ñoo na fi yoonu jëf melo won ni tam waye yoonu ci nek dafa am rek lo xamne waxana wana ko ak mom lola bisu tay bi moko firi waxon na ko ne ci tangé ci buntu tangé sama param tomal na ma ci ben garab bo xamni banxax ba dafa talalu joxogn ba jana mu tamana ci taw garab go menam yow la gis nga joge ci biir tange di dox di ñew ci lu andul ak wax be ñew ba ci daaka garab bi ye ma dala xol be nga ñew togono ak man ci baxax bo bu fetu rek ndejjo kon lolu baax ñu sunu borom la tabaraku taala te bobé dajé ko ngi taw mu delu gëna yit ma netti ko ngir mo xamne mur mu yéme la mo xamne yalla séd na bëf tay bi mo ci firnde motax ma xalaat ne limu wax sunu borom man naka nangu ne bëf tay bi képp ku ko téwé di nga am lo xamne ku ko téwul amuko muy ci dëkk bi wa illa muy gannaaw dëkk bi tax ndax bés bi dafa andal ak firnde lan gi ma la woon di xaar yàlla fukki at la ak ñeent waaye ci biir fukkaat yooyu ak ñeent itam gis naa ci kéemtaan bu rëy boo xam ne gi yàlla ci mën la ko doxale ndax ku nekk xamoon na jamono bi ni mu mel ci lëndëm ak càggantee gi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk yi ba ci dëkk bi ma nekk nii waaye maa ngi jóg a penk di dox jëm sawu ñëw naa ci benn mandi moo xam ne daf fees dell ak itam adama yoo xam ne dañu sàngu dënd la ku ñu nekk yaa ngi xorom la dañ leen rangle nii comme ay bàmmeel te ku nekk yaa ngi sàngu nag di xorom la rek sunu borom tabaraka taala dogal ci kattanam bi ma agsé ci mandi moomu ma tàmbali di jéggat jëma yooyu bañ a jóg seen kaw waaye maa ngi yëg suma nopp ni ñuy xorondaa rek may jéggat di jéggat di jéggat ba li nga xamee ne bi ma demee ba bëgg a jeexal jàkk jooja yàlla dogal moom mii ci misaal ni mu defee nii tey rek mu daal di ma jógee booru càmmoñ di waaxu waaxu mu dëgër sol grand bubu boo xam ne bu ñu cuub la ak mbax na mu mel ni mu sol nii di waaxu waaxu farlu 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 mel ni day daw dawaale sax bi mu ñëwee ba tolloog man ci nii may jéego di ñëw mu daal di jàkkaarloo ak ma rek daal di saayaar ak loxo rek ne yeewul leen jóg leen baatam yewul leen jóg leen daf na carax ci képp koo xam ne yaa ngi doon nelaw ci biir càngaay la nga sànga woon da nga daal di sànni si melam ñëpp sànni si loolu ñu rëy ci toog ba ma tàmbalee woote ak léegi ñaata at la 77
wote rasulullah sallallahu alaihi wasallam fukki at la ak ñet suma fukki at ak ñet ci wote yalla mu ngi war na jeex ren ji 90 allah at mi ñaat wéré ci dess ñu ngi novembre décembre ci dess mo accé wax limu wax ngeen dékkul ndoko yoon ñep kon lolu ligéy la bokk sama borom tawat ko taala sant ñu mo sukkal ko itam yalla mako wo mat bu mu tek ci bëtam jangé ka nono xamé ko non kon nak baax ñu ko yalla baaxal ak gëm yalla ji mo am té xol ci ko méré té wax yu bari lool wallahi wallahi qad billahi fil ardi koku amul garanti dagala yalla def nako be baax dagala koku amul garanti amul garanti amara yalla def nako be baax su ñewé nak deugal ko be nopi delu gëna wax ci lu wax ñu koy garanti ko sant di ko ñaanal mu delok jam ak tepp ko xamni te and nak mom te ni yalla dogalé bes bi tay di bes ak yété mu ñew yété ni nit ñi be mu dugg ci nopi nit ñi lepp lu ci di aw yiw yalla ko yalla defal ak tepp kuma andal joge te ngeej mbacc wala te ngeej amin wa dekk bi wala seytam ak yi nekk ci wala dekk bi digante ngor yo ndakaru ak li ñu war yépp ci kaver gi ci bo ndakaru bi teranga bobu yalla ko yalla defal ñun ñepp deful lañu koy tax papa ñu ngi lay gëram di la sante ba té suñu pass pass ak yow ci walu ko lay yokuna